Salam la famille, l'heure est grave, Iran, États-Unis. 4 mai l'an 2026, foogoon nañ guerre bi jeex na mais mu ngi commencé reprendre diggante iranien yi ak lii di américains yi tey ak Israël ak li nga xamante ne mooy Hezbollah tey ce 4 mai Trump waxoon na day débloqué fi nga xamante ne mooy détroit d'Ormuz jamono jooju benn navire li nga xamante ne Nord Corée du Sud jaar na fa mais les gardiens de la révolution dañ ko taal plus de 20 personnes ñàkk nañ ci seen bakkan waa Corée du Sud seen benn navire boo xamante ne dafa forcé jàll ci ndigal li nga xamante ne mooy américains yi gars yi taal ko leneen li Trump nee na ñaari bateau navire yi nga xamante ne américain jàll na détroit d'Ormuz waa Iran nee nañ loolu Trump wax ay kàcc la du dëgg benn navire américain jàllul détroit d'Ormuz Trump nee na navire américain yi dinañ jàll force tey détroit d'Ormuz waa Iran nee nañ bu marines américain rapproché détroit d'Ormuz dañu leen di def lépp li nga xamante ne mooy safara jamono ji lii moo nekk échange yu am jamono jooju les Émirats arabes ñoom nee nañ yaa eu des drones yi nga xamante ne Iran lancé na ko ci kaw espace aérien bi nga xamante ne les pays Émirats arabes waa Émirats arabes ba léegi nee nañ Iran mu ngi waajal attaqué ay missiles yu bëree bëri ci li nga xamante ne mooy ci Émirats arabes tey wala suba lii mooy communiqué bi nga xamante ne les pays Émirats arabes wax nañ ko communiqué boobu Émirats arabes génnee tey Iran démentirul ko dina attaqué li nga xamante ne Émirats arabes ak lépp luy intérêt américain ak luy intérêt les Émirats arabes jamono jooju nag États-Unis ñu ngi waajal seen base yi nga xamante ne nekk nañ fii di les Émirats arabes di activer lépp luy système de défense anti-aérienne États-Unis joxe na ndigal par le biais de Pentagone pour ñu activer lépp luy système de défense anti-aérienne pour faire face avec lii di Iran nag nee na bu marines américain rapproché détroit d'Ormuz waa Iran nee nañ dinañ bombarder lépp li nga xamante ne mooy armée américain foofu ca détroit d'Ormuz dina am wala du am États-Unis dinañ dem wala duñ dem Trump nee na ñaari navire jàll nañ Iran nee na jàllut condition yi Iran teg Trump nee na dafa métti condition yooyu ñoom du ci d'accord ci accord de paix yi condition yi nag il faut que Iran teggi tànk loolu la Trump demandé waa Iran nag ñeneen ñoom du ñu teggi tànk ci wàllu uranium bi enrichissement uranium bi dañu ci teggi tànk du ñu teggi tànk ci détroit d'Ormuz bi seen moomeel la dañu teggi tànk du ñu teggi tànk encore ces missiles balistiques ces missiles hypersoniques mais du ñu teggi tànk lépp li nga xamante ne mooy intérêt Iran ak base américain yi nekk dans le Moyen-Orient pour l'instant daal gars yi fii lañ taxaw ce 4 mai l'an 2026 l'heure est grave entre Iran États-Unis Hezbollah ak li nga xamante ne mooy armée Sha'al sioniste bi ñoom ak waa Hezbollah ñu ngi xeex bu métti jamono ji may artu di wax ak yéen waa Hezbollah ñu ngi xeex ak fi nga xamante ne mooy armée Sha'al bii di Israël les médias européens LCI BFTV France 24 ñun ñëpp ñu ngi wane image reporté li nga xamante ne mooy xeex bi kon Hezbollah ñu ngi xeex ak li nga xamante ne mooy Israël xeex bu métti jamono ji jamono jooju may wax ak yéen aussi lii di Poutine Russie mu ngi continuer di pionner li nga xamante ne mooy Ukraine génne na communiqué ne na Poutine dafa bëgg a bombarder lépp luy pooru ukrainien ci weer yi di ñëw loolu la Vladimir Zelensky wax waa Union européenne commando bàyyi la ngeen xaar live bi tey ci guddi à partir de 23h Sénégal 23h30 ba minuit ba 1h ngeen xaar le live de commando bàyyi dinañu wax ci Sénégal dinañu wax ci international tey ci guddi partagez leen maximum cette vidéo jaa ngeen jëf. Information de dernière minute mbokk yi Iran lancé na 12 missiles balistiques foofu ca Émirats arabes unis dina ci ñëw léegi-léegi mbokk yi Donald Trump daal dinay lancé benn opération liberté tey ci lënd bi mbokk yi dina ci ñëw léegi-léegi Israël nee na pare na pour duggaat ci li nga xamante ne nii moo di guerre bi donc mbokk yi conflit Iran Israël ki nga xamante ne nii moo di États-Unis donc ñëw jox leen les informations en chaud mbokk yi mais bala ñoo commencé ci seen bi ñi nga xam ne ay gan ngeen ci seen bi te abonné gu leen alors ngeen abonné ci seen bi bu baax a baax ngir mën di jot suñu vidéo yi en temps réel donc tey la leen di yemoo ak 4 mai 2026 mbokk yi information géopolitique mbokk yi jàpp leen réewum Iran mbokk yi tey ci lënd bi lancé na 12 missiles balistiques ak 4 drones foofu nga xamante ni moo di ca port Émirats arabes unis bi nga xamante ni moo di Fujayra mbokk yi donc mu nekk opération boo xamante ni moom l'instant bi moo nekk en show mbokk yi tax na benn soldat ñàkk ci li nga xamante ni moo di bakkanam foofu ca Émirats arabes unis mbokk yi kon jàpp leen Iran commencé waat na li nga xamante ne nii moo di missiles foofu ca Émirats arabes unis Émirats arabes unis aussi ñoom nee nañu dinañu def li nga xamante ne nii moo di riposte jëmee ko ci ki nga xamante ne nii moo di Iran donc nag ñu ngi koy xaar beneen information bu mbokk yi Donald Trump daal dinay lancé li nga xamante ne nii moo di opération liberté
moom la Donald Trump daal di lancé tey ci lundi bi mbokk yi lu toll ci 15 000 soldats ak 100 avions ak li nga xamante ni moo di ay destroyers moom la Trump daal di mobiliser bëgg leen yóbbu fi nga xamante ni moo di ci détroit d'Ormuz. L'objectif mooy que ñu tindi forcé blocus bi nga xam ne iranien dañ ko def fi nga xamante ni moo di ci détroit d'Ormuz mbokk yi bépp pétrolier boo xam ne iranien dañ ko daal di bloqué foofu noonu Trump nee na dina ñëw escorter leen ñu daal di passé par force fi nga xamante ni moo di ci détroit d'Ormuz mbokk yi loolu nag annonce bu bi ko Trump defee jàpp leen moment bii may waxee yéen iranien daal dinañuy tëj li nga xamante ni moo di détroit d'Ormuz complètement maanaam léegi amatul benn bateau boo xam ne sax léegi dafay jàll léegi iranien tëj nañ li nga xamante ni moo di ci détroit d'Ormuz complètement ginnaaw bi Trump defee li nga xamante ne nii moo di déclaration boobu. iranien yi yemuñ ci mbokk yi li ñu xamal Trump mooy que bés boo juumee ba jege fi nga xamante ni moo di détroit d'Ormuz say navire dañ ko daal di détruire moment bii may wax yéen sa mbokk yi jàppale na benn navire américain iranien daal dinañ koy lancer li nga xamante ne nii moo di ay missile ba moment bii may wax yéen dañ ko daal di endommagé mbokk yi kon saa suuf bu baax a baax foofu ca détroit d'Ormuz. beneen information bi jàppale na réewum Israël nee nañu pare nañ pour reprendre li nga xamante ne nii moo di guerre bi mbokk yi lenn rek la ñuy xaar mooy que Trump jox leen li nga xamante ne nii moo di feu vert mais ñoom moment bii may wax yéen ñoom nee nañ pare nañ li nga xamante ni moo di reprendre li nga xamante ni moo di guerre bi contre ki nga xamante ni moo di Iran ci fàttali balki démb rek réewum Amérique lu mu gàtt jox na 6500 tonnes ay armement yoo xam ne jébbal na ko réewum Israël mbokk yi kon ngeen xam ne ci fan yi di ñëw wala bokk fii 24 heures wala 48 heures jàpp leen ne c'est bien possible li nga xamante ni moo di conflit bi daal di commencé wax ci diggante Iran États-Unis ak ki nga xamante ni moo di Israël mbokk yi saa suuf bu baax a baax. armée iranien bi moment bii may wax yéen mbokk yi mi ngi nekk en état d'alerte maximal mbokk yi kon saa suuf bu baax a baax mbokk yi foofu ci détroit d'Ormuz donc lii mooy information yi mbokk yi gën a fës ci conflit bi dox ci diggante Iran Israël ki nga xamante ni moo di États-Unis donc wéy leen di abonné ci seen bi bu baax a baax incha allah.